dafa wax Netanyahu ne ko opération terrestre bi mu bëgg a def na ko def waaye na ci gaaw maanaam épuration ethnique bi na ko continuer rek ndax moom fi mu toll nii li mu bëgg mooy teg loxo ci Gaza pour tabax fa ay immeuble am te à ce qui paraît réewu arab yi dañoo d'accord ak moom ci loolu léegi nee nañ ñu ngi en négociation ak Soudan du Sud pour xool fan la ñuy transférer waa Gaza yi pour ñu dem foofu Trump nee na kenn ku nekk ci ñoom dana leen jox $5,000 ci beneen wax nee na $23,000 la leen di jox kenn ku nekk pour ñu tox mais le pire mooy àdduna bi nekk di seetaan lii en fait c'est-à-dire l'humanité a perdu son âme lii man personnellement affaire Palestine comme ni ma ko fi waxee woon un jour même bu dul affaire l'islam kese sax ay affaire jullit ak jullit mais mbiru doomi aadama en fait l'aspect humanitaire nga nekk doomi aadama nga gis doomi aadama yu mel ni yow coono bi ñu daj moo xam muy ci Gaza moo xam muy ci Congo ak feneen mais comment à quel point la humanité yegg ci mbon ak ci suufe ak ci doyadi foo xam ne dañuy seetaan lii di xew ci Gaza mu am benn dëkk boo xam ne dafa mel ni dafa am permis pour rey pour massacrer pour détruire pour yàq lépp te kenn du ko wax dara doy na ñaari yëf ñoo permettre Israël li muy def nii yëpp benn bi mooy le soutien inconditionnel bu États-Unis le soutien inconditionnel lu mu mënti def xam na ne Amérique moom lay àndal et ñaareel bi mooy son arme nucléaire benn bi mooy le soutien inconditionnel maanaam yeneen puissance yi nga xamante ne ñoo am doole ñoo waroon a taxaw pour équilibrer mbir mi moo xam muy Chine moo xam muy Russie moo xam muy yeneen puissance yi ak réew arab yi kenn ku nekk ci ñoom sànq ci bëccëg wax naa ko fi kenn ku nekk am na ay levier yoo xamante ne ni su ko appuyé woon Amérique léegi ñu bàyyi seen yëfi seen soutien inconditionnel bi maanaam tey réewu arab yëpp suñu taxawoon ne Amérique tant que dindiwul soutien inconditionnel bi muy defal Israël dootuñu jaayati seen pétrole ak seen gaz ci dollar suba Amérique changé politique kon soutien inconditionnel luñ mën a changé la mais wàllu arme nucléaire bi en fait lenn kese moo mënoon na équilibrer mbir mi ba tax Israël bàyyi yëfu dof yi muy def ak yëfu yabaate yi muy def mooy mu am beneen réew ci Moyen-Orient bi bu am arme nucléaire mais dès lors que Israël kese moo am monopole nucléaire ci zone boobu noonu yëpp dans ce cas lu ko neex lay def man nag faute bi non seulement réewu arab yi laa koy teg mais iranien yi laa koy teg maanaam l'élite dirigeante iranienne laa koy teg parce que Iran yow xam nga ne soo amee nucléaire non seulement di nga sécuriser sa bopp mais di nga stabiliser la zone di nga tax Israël bàyyi jëf yebaat yi muy def dina dissuader Israël ba dootul defati yenn affaires yi maanaam dootul jéggeeti yenn ligne rouge yi en fait Iran am nga capacité mën a defar bombe nucléaire depuis plus de 20 ans maanaam Iran su ko neexoon depuis plus de 20 ans am na arme nucléaire mais chaque jour nga naan ay 60% laay yem ak 20% laay yem ak te nga mën a yegg ba 90%. kon finalement doo comprendre en fait quel est le jeu bi gars yi nekk di jouer ndax dañoo bëgg bàyyi Israël mu def lu ko neex finalement bu fekkee loolu lay niru mais ku nekk na dem jaay li mu am ci planète Terre dem planète Mars jënd fa pàkk dem dëkki foofu moo gën te ñu bàyyi di sonal nit ñi ak wax ju bari mais yow Iran soo amee arme nucléaire di nga sécuriser sa bopp di nga stabiliser la région ñëpp danañ arrêté seen yëfi dof yi ñuy def Israël dana arrêté banditisme bi mu nekkee nga bañ deene doo defar arme nucléaire soo waxee ñu naan la ay non ñun bëgguñu arme nucléaire parce que l'islam da ko araamal wallahi finalement doo comprendre moo tax it Israël a ngi noonu tey mu bombardé la rey say généraux suba mu bombardé
Yémen gannaaw suba mu bombardé Liban gannaawaat suba mu bombardé Syrie gannaawaataat suba mu bombardé Qatar gannaawaataat suba mu bombardé Irak bombardé Israël bombardé Palestine moom ci la dëkk tous les jours mooy ndékkee mooy añam mooy reer maanaam tey ji Israël bombardé na Yémen bombardé na Liban démb bombardé nañ Syrie maanaam Israël léegi tous les jours que jëfee bés bu yàlla sàkk am na réew mu muy bombardé te kenn du wax impunité bu mel nii fan la àdduna mës a toll bu am benn dëkk bu am impunité bu mel nii ça n'a jamais existé dans l'histoire et yow dëkk bi mën a sauver nit ñi ci loolu mooy Iran saa su nekk yaa ngi traîner les pieds non sérieusement finalement doo comprendre man duma comprendre la politique de l'Iran ban texte ci diine moo araamal arme nucléaire ba ngeen naan ay Khomeini dafa joxe woon fatwa Khomeini dee na bu yàgg ngeen topp fatwa Khomeini mais on s'en fiche de fatwa de Khomeini on s'en fiche mais ñoom ils s'en tiennent à ça bah finalement lu leen dal dañ ko mérité il l'aurait mérité lu leen dal Israël ay armam américains yi ñoo koy produire ak français ak allemand ak anglais maanaam approvisionnement en arme bi Israël di jot tous les jours que je fais tous les jours avion fret yaa ngi daw di yéeg di wàcc tous les jours booy seetaan booy xool Flight Radar ak yeneen site dëkk yi tous les jours yaa ngi gis avion cargo yi di wàcc ay armes Israël Israël ne fabrique pas grand chose li muy am yépp industrie américaine bi ak industrie occidentaux yi ñoo koy fabriquer la France diggante 2022 ak 2023 ak léegi nombre d'armes ak ay composants yu mu jox Israël dafa yokk à plus de 120%. Amérique moom waxaale wuñ ko maanaam munitions yi Israël yi utiliser yépp arme anti-bunker yi ñuy utiliser yépp maanaam arme yi ñuy utiliser di daaneel immeuble yi ci Gaza arme yooyu noonu yépp américains yi ñoo koy fabriquer c'est la fabrication américaine ñaari yëf yi moo mënoon a sauver àdduna bi te ñaari yëpp mu ngi ci loxo ay réewu jullit maanaam réewu arabe yi suñ taxawoon comme ni ma wax léegi def benn pression politique et économique Amérique xoolaat position am Iran su amoon courage jël courage am à 2 mais fabriquer arme nucléaire léegi tey ku nekk calmé wu tout le monde va se calmer mais ñoom ñaar ñëpp bañ nañoo def loolu finalement on dirait que question Palestine bi dafa nekk benn patate bu tàng ci seen loxo ils veulent s'en débarrasser et la meilleure manière de s'en débarrasser pour eux mooy ñu seetaan Netanyahu mu massacrer palestiniens yi ba ñu jeex on dirait que loolu la ñu bëgg a def mais bu fekkee loolu la ñu bëgg a def nañ bàyyi kon di fàtt nit ñi suba ngoon guddeeg ba ci naan Palestine Qatar ak jeu bu hypocrite bi muy joué da ngay xool Al Jazeera Qatar ñoo ko moom matin midi et soir booy seetaan Al Jazeera il te montre Gaza ak souffrance bi ñuy dund au même moment Qatar mu ngi may Donald Trump avion 400 millions di ko signer contrat wu 1200 milliards de dollars di abriter base militaire bi gën a rëy bu américain yi ci zone bi au même moment Qatar mu ngi jëflante ak Israël au même moment maanaam on dirait que ñiy diriger Qatar bi ñuy seetaan Al Jazeera mais loolu ça fait partie de leur jeu bon xam naa ni Netanyahu xëy na yàlla dina régler ak moom ay compte mais man sama intime conviction daf maa jox ne ñi yàlla di gën a régler ay compte mooy dirigeant wu réewu jullit ñi avant mu koy régler ak Netanyahu parce que kii def lu bon su dee danañ ko mbugal ki seetaan lu bon li bañ def ko te mu mënoon koo arrêté te arrêté wu ko kooku tamit dina am wàllam ci mbugal li te boobu moytuwul sax moom la ñuy njëkk a mbugal maanaam lii di xew nii yëpp 1948 ba léegi les pays à majorité musulmane am nañu 1001 voies yu ñu mënoon a jaar pour lijjanti ko waaye chaque jour ñuy fàtt nit ñi ak ay communiqué yu amul benn njëriñ occidentaux yi bi Russie attaqué Ukraine lan lañu def ndax dañoo toog def ay communiqué rek yem ci
jour bi Russie attaqué Ukraine jour boobu lañ dajaloo jël premier paquet de sanctions dem nañoo sanctionné ba sanctionné Vladimir Poutine ci boppam maanaam tey ji avion Vladimir Poutine am na réew yoo xam ne ci Europe xalaat fa arrêté wàcc wala mu fay jaar saisir wala geler avoir yu Russie amoon nu mu tudd à prix de 300 à hauteur de 300 et quelques milliards de dollars. Nord Stream 2 ñu blow up gaz russe bi ñu sanctionné pétrole ñu sanctionné lépp la ñu sanctionné mais sanction yooyu noonu occidentaux yi teg Russie pour mu arrêter guerre am ci Ukraine les pays à majorité musulmane te su ma ko waxee mooy réewu arabe yi nga xamante ne am nañu doole suñu jëloon sanction xaaju genn wàllu sanction yooyu waxuma la ñu teg ko Israël dinañ ko teg Amérique miy bàyyu Israël di ndayam di grand frère am di nijaayam di léppam nga xam ne Israël li muy def nii sans Amérique Israël mënu koo def sans Amérique Israël du sëqat dinañ sanctionner États-Unis ñoom ils peuvent se dire tey Tidiane loolu laa doon wax sànq ci bëccëg maanaam tey ji s'il faisait un communiqué ñu ne seen pétrole bi tant que Amérique téyewul loxo Israël jeexal lii seen pétrole dootuñ ko jaayati ci dollar ils vont le vendre ci beneen monnaie wallahi suñ ko waxoon bëccëg 10 heures balaa midi dollar bi dévissé wu marché mondial yi perturbé wu bourse yi dévissé wu danañ ut solution balaa midi et mën nañ ko def mais duñ ko def suñu dajaloo woon ñoom ñooñu noonu ñoom réew arab yooyu ñu ne Amérique tant bu dee mënoo arrêté Israël li muy def nii na nga dindi say base yi nga am ci suñu réew yépp soxlaatuñ sa présence suñu dëkk yi te ñu sérieux ci Amérique ut solution ci li ñuy def suñu dajaloo woon waxuma la ñoom ñëpp sax mais Arabie Saoudite Qatar Émirats ak Koweït kese suñu dajaloo woon ñu ne Amérique soo téyewul loxo Israël ci li muy def nii da nga bàyyi di opposer sa veto ci création état Palestine ci Nations Unies suñu contrat yi ñu waxoon dañuy jënd ci say armes yëpp dañ koy annuler wallahi suñ ko waxoon Donald Trump pour solution mais qu'est-ce qu'ils font maanaam yii nii yëpp c'est des solutions à portée de main yuñ mën a def tay suñ ko bëggee soxlawut nga dem naan da ngay jaay Paris Saint-Germain wala da ngay jaay Newcastle wala Mohammed Ben Salman moom Newcastle yaakaar na soxlawu nga dem naan da ngay jaay Man City wala da ngay bañ a sponsoriser Chelsea wala nangam soxlawu ko da nga annuler say contrat d'armement rek nga xool maanaam contrat d'armement yi li muy dugal ci seen économie ñoom pays occidentaux yi réew bu annuler benn contrat avion bu mu waroon a jënd daanaka c'est une catastrophe pour ñoom léegi réewu arab yi yàlla rek a xam ñaata centaine de milliards de dollars la ñuy jënd ci ay armes yéen a ngi fàttaliku yéen ñëpp Mohammed Ben Salman audience boobu mu amoon fi ak Trump ci premier mandat Trump bi mu toogee ba Trump génneel ko benn carte nii naan ko jëndal lii jëndal avion bi jëndal nangam bi Mohammed Ben Salman di reetaan mel ni golo bu fuudaw yéen a ngi koy fàttaliku mais contrat d'armes yooyu nga xam ne léeg-léeg c'est des contrats à 600 milliards de dollars léeg-léeg ay 700 milliards de dollars nañ ko suspendre waxuma la ñu annulé ko nañ ko suspendre ñu nekk Amérique condition bi mooy il faut nga téye loxo Israël te nga bàyyi di opposer sa veto tey ci bisu tey jii nii dañ doon voté ci conseil de sécurité pour la reconnaissance d'un état palestinien en tant que siège xawma lan Amérique moo opposé veto maanaam 1948 ba léegi saay bu ñu demee Nations Unies Amérique opposé veto moom kenn kott mais mu Amérique di gën a opposé veto am réewu arab yi di ko gën a jox ay contrat d'armes di ko gën a jox autorisation ay base militaire di ko gën a jox ay milliards di ko gën a takkal ay chaîne or kañ lay arrêté donc le problème c'est pas Netanyahou le problème ce sont les pays à majorité musulmane réew arab yi am doole ñoom ñooy vrai problème bi ndax am nañ levier de pression bu ñuy mën a teg ci occidentaux yi maanaam li Arabie Saoudite investir ci Paris li mu am ci ay immobilier ci équipe ci sport
ci luxe ci ay château liñ fa am ak li Arabie Saoudite ak Qatar ak yenn dëkk yi am ci Angleterre ci City de Londres maanaam suñu defoon pression ne dañuy suspendre lépp wala dañ koy jaay tant que occidentaux yi bàyyiwuñu li ñuy dimbalee Israël ak soutien sans condition bi ñuy teg Israël wallahi suba occidentaux yi woote réunion xool su ut solution suba bayna ashiyatin wa duhaaha danañ lijjanti mbir mi mais parewuñu pour def ko le pourquoi doo comprendre les Iraniens yi ngay foog ne ñoo ciy tere ñoom tamit voilà ils sont toujours là en train de traîner les pieds sëriñ bi waxtu dee ku dund doo gor dee benn yoon la maanaam sanction yi ngay daj ni 1979 ba léegi yow soo amee arme nucléaire dañ la sanctionné soo amul arme nucléaire danañ la sanctionné mënoo wax ba duñ la sanctionné loo mënti def danañ la sanctionné maanaam Iran suñu xëyoon dem jaayanteeg Amérique ne ko jébbal nañ suñu lépp dutee Amérique dina sanctionné Iran tant que Iran ñu ngi nekk ay musulman walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum te yow soo amee arme nucléaire mu nekk sa protection mais balaa caag amal arme nucléaire benn yoon pourquoi traîner les pieds est-ce que xam nga ne Iran ñoom ñoo waxal seen bopp que ne ils s'interdisent politiquement pour bañ a defar ay missiles yu am plus de 3000 kilomètres parce que dañoo bañ a froisser les Européens dañoo bañ a merloo Européens yi ndax buñ defaree missile bu am 5000 wala 4000 kilomètres dafay laal yenn zone yi ci Europe maanaam c'est quoi ça ñoom Européens yi suñuy defar seeni missiles intercontinentaux ñoom dañ lay calculer ñoom dañ lay calculer suñuy def ak seeni arme ñoom est-ce que dañ lay calculer yow sooy def ak say missile di leen calculer waale pour bañ ñu mer wallahi man xawma daaf bi dal jullit ñi fan la leen toppee en fait xawma fan la leen toppee jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam jullit ñi ñëpp leen wegoon ñëpp leen ragaloon mais doo xam léeg-léeg li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax ñàkk fayda gu toll ni saa ay dëkk bu matul 10 millions de personnes nekk di tutoyer di trembale dëkk ay dëkk yoo xamante ne boo leen dajalee ay presque 1 milliard de personnes lañu muy def lu leen neex ci seen kaw kenn sañu ko wax ne sa bët bi suufa ngi ci kenn sañu ko et après ñoom bu dee iranien la ñoom ñu ngi toog fële di xaar benn mahdi yu buy ñëw bu dee occidentaux yi la xawma kan la ñuy xaar ñoom finalement sax ñoom kii kon bu dee arabe yi la ñoom kenn xamul ku ñuy xaar ñoom xëy na dajal la ñuy xaar mu ñëw dimbale leen li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax macha allah jumaay da cee war a dugg de jàppale waa Palestine wax dëgg yàlla moom ma de dee képp laa gis de ñu dee benn yoon rek xam naa suñu deewoon ñu dee ci jihaad incha allah. sëñ Xaadim yow kay yaa war a jiitu sax yow yaa war a jiitu est-ce que doo dem. ah loolu de su ko defee moom daanaka moom ñun ñëpp moom nañ jàppal suñu àjjana leer na dafa métti de. mooy suñu foofu de. non mais Tidiane est-ce que xam nga ne li ñuy tuddee Ligue arabe keroog wax naa ko fii am affaire yi ñu mu jaaxaloon mais amaana vérifié nañ ko maanaam communauté LGBT li ñu def pour Palestine ak Gaza moo ëpp li Ligue arabe def diggante 2023 ak léegi ci ay soutien ak aide humanitaire maanaam est-ce que yéen a ngi imaginer loolu en fait dem ba communauté LGBT yi li ñu soutenir Palestine ak Gaza moo ëpp li arabe yi def vous pouvez imaginer ndax mës ngeen a dégg dites-moi rek bu dee dégg ngeen ko man parce que man dama ko déggagul moo tax bu dee dégg ngeen ko wax leen ma yokk xam-xam ndax mës ngeen a dégg benn cargo avion wala ay oto yu jugee Arabie Saoudite pour dem yóbbul Palestine ay lekk waxuma la ay bomb de ay lekk rek ndax mës ngeen koo dégg bi guerre bi commencé ak léegi 2023 ak léegi su dee am na wax leen ma kañ la woon. man kay cheikh bi man dama jaaxle man loolu kay c'est les Européens qui le font man ñoom laa gis ñu koy def
wax dëgg fa yàlla man gisuma benn pays arabe boo xam ne dafay yónnee aide loolu moom gisuma ko. Cheikh Baye man am naa question de mooy kii li ma jaaxal mooy chinois yi ñoom lu tax ñoom duñ def dara en fait ñoom am nañ puissance quoi mais pourquoi duñ fa def dara. non mais xam nga chinois yi lii ça les concerne pas directement su leen neexee mën nañu bañ a def dara sauf bu fekkee am nañu envie def mais c'est une question qui ne les concerne pas chinois yi amuñu intérêt bu mag a mag ci Moyen-Orient ci zone boobu noonu côté kii bi ñaareel bi c'est pas les mêmes peuples amul benn intérêt direct bu Chine buy menacé wu ci diggante boobu noonu bu doon duur ay bateau chinois yu fay jaar ñu koy tere wala yu mel noonu donc l'économie chinoise n'est pas menacée, la population chinoise n'est pas menacée, la politique chinoise n'est pas menacée, l'intégrité territoriale de la Chine n'est pas menacée par ce qui se passe à Gaza. Donc, ils peuvent regarder comme ay spectateurs. ñi nga xamante ne ñoom la affaire bi concerne en premier chef ñoom defuñu dara pourquoi Chine ñëw di def dara moom. Vas-y. Chinois yi ñoom géopolitiquement sax ñoom dañoo active wuñ quoi géopolitiquement parce que ñoom rek ñoo mën a contre États-Unis fu ñu nekk nii mooy ci àdduna bi mais pourquoi active wuñ en fait. non mais xam nga ñoom dañoo am stratégie à long terme maanaam ñoo mën a contenir États-Unis dëgg la mais c'est pas à n'importe quel prix itam duñ dem di dugg lu seen yoon nekkul ba États-Unis mu loolu di ko may zaria bu muy mën a ñëwee dimbali Taïwan wala muy mën a def yeneen maanaam da ngay def lu sa intérêt nekk nga xam ne suñ la laajee nga mën koo justifier lii sama intérêt moo menacé wu ci lii moo tax ma taxawee nii maanaam politique àdduna bi tamit demeewul noonu ñi nga xamante ne ñoom ñoo am puissance wala ñoom ñoo am levier de pression politique bu ñu mënoon teg États-Unis mais ñoom ñooy sëgg di mar tànk américains yi ak Donald Trump léegi Chine lan lañ bëgg Chine def Chine kay xëy na ci Iran la am problème la am intérêt parce que 40% ci pétrole bi muy jëfandikoo Iran lay jugee donc Iran ak détroit d'Ormuz bi foofu la ay intérêt nekk su détroit d'Ormuz bi tëjoo wala Iran menacé wu la Chine mën na wax ne samay intérêt vitaux ñoo menacé wu parce que ils peuvent pas se permettre de perdre 40% de leur approvisionnement en pétrole mais ce qui se passe en Palestine ne concerne pas les Chinois sincèrement ça ne les concerne pas ku leen ci wax dara tooñ leen te Chine man musuma yëg fu mu dugalee veto contre la Palestine ci Nations Unies d'ailleurs Chine bokk na ci réew yi reconnaître Palestine ci àdduna bi ñii bañ a reconnaître Palestine kay ak di opposer seen veto tous les jours xam nañ te defuñu dara contre ñoom moom kay wax dëgg yàlla suñu amee kenn ku ñuy blâmer moom nañ blâmer réewu arab yi rek ndax lii yëpp ñoom la réew yi nga xamante ne ñoom ñoo reconnaître woon Israël ci loolu ñuy tuddee accord d'Abraham xawma suñu retiré woon seen reconnaissance boobu loolu ça allait être benn pression politique boo xamante ne dina tax Israël ak américains yi ak occidentaux yëpp danañ xoolaat seen position mais depuis 2023 bi Israël commencé di def li muy def ndax dégg nga benn ci réew yooyu noonu bu taxaw ne dafay retirer reconnaissance moo xam muy Maroc moo xam muy Bahreïn moo xam muy Émirats amu ci kenn ñoom ku retirer reconnaissance am boobu noonu te loolu mënoon nañ ko def ndax levier de pression politique la mais defuñu ko bal sax Émirats dañoo opposé wu ci ginnaaw bi Israël attaqué Qatar Émirats dañ ne ñoom ils sont contre toute action militaire contre Israël maanaam bu kenn laal Israël man daal wallaay bu caaxaan jeexee man bëgg naa xam daal Israël lan la ameel gars yi en fait ndax dafa am seen lu motif tax ñi koy jaamu nii sérieusement parler imaginez Émirats di wax Qatar naan ko nous sommes contre toute action militaire contre Israël alors que Qatar venait de subir benn agression d'Israël sérieusement man je veux comprendre qu'est-ce qui se passe wala boog pour ñoom jigéenu Israël yi dañoo rafetaay boo xamante ne ils peuvent pas s'en passer allahul mustaan est-ce que duñu ay yahud rek maanaam sànq damay riir ci ngoon ñu ne Ben Salman nee na imam yi nekk Arabie Saoudite buñu ñaanale ci Palestine wala ci seen ay xutba daal da leen ko tere maanaam ñu war a ñëw tudd sa aw turam loolu est-ce que dégg nga ci dara
dégguma ko de waaye duma ko weddi de xam naa ne Ben Salman attan na lu mel noonu mais dégguma information bi quand même xam naa su dee wax na ko itam de sañ na ko c'est le cadet de la souci ñi wax lu mel noonu ndax d'ailleurs même en 2023 bi Hamas di def attaque am bi la jiitu loolu mooy Ben Salman dafa nekkoon ci négociation ak Netanyahu pour reconnaître Palestine ba sax am na benn audience nocturne bu amoon diggante Ben Salman ak Netanyahu donc Ben Salman moom daanaka yahud la ci yahud yi rek. Cheikh bi man am naa question de mais kii nu mu tuddati Pakistan moom lu tax deful action ci région bi la bokk beneen bi mooy Nations Unies moom est-ce que duñ ko tas benn yoon parce que loo xamante ne adduna bi yëpp dañ ciy d'accord benn waaye ne moom déet d'accordu ci affaire bi du jàll nañ ko tas benn yoon amul benn njëriñ. bon pour wàllu Pakistan xëy na bokkul ci région bi strictement dit proprement dit moom ci continent indien bi la gën a bokk que région bi donc lii xew ci région bi ils sont un peu éloignés bien vrai que ça peut les concerner ndax Israël waxal nañ seen bopp te loolu Netanyahu wax na ko que ne suñu paree ci Iran Pakistan la ñuy attaqué après Turquie wala Turquie après Pakistan donc par A plus B Netanyahu wax na clairement que ne il faudra à un moment ou un autre ñu lijjanti la question du nucléaire pakistanais ndax li israéliens yi bëgg mooy ñu am monopole du nucléaire ci zone boobu noonu yépp léegi nag man li may naqari mooy yow Iran xam nga loolu nga mën a am nucléaire ba pare di ko tere sa bopp te nga xam ne soo amee nucléaire dina comme li ma wax sànq dina calmer les choses quant à Nations Unies moom Chine ak Russie ñoo ci mënoon dimbale nit ñi te ñoom tamit doo xam man daal wax dëgg yàlla Amérique xaw ma ismullahi al azam ban la yor ban napp ci àdduna bi nii daal mais wax dëgg yàlla man su ma ko xamoon dinaa ko jëfandikoo xaw ma ban téléphone la ñuy jëfandikoo mais am na doole maanaam imagineel Chine ak Russie yéen a mën a dimbale nit ñi ci ñu génn ci guet-apens Nations Unies bi nga xamante ne il n'a d'unité que le nom xoolal récemment bi France waxee ne dafay reconnaître Palestine gouvernement Trump dafa annuler visa wu représentant wu Palestine yi ba nga xamante ne assemblée générale bii di waaj a ñëw semaine prochaine la délégation palestinienne n'a pas reçu de visa pour assister ci te lii c'est pas la première fois États-Unis def lu mel nii léegi pourquoi ñu nangu réew mu mel ni États-Unis nga xam ne mattay gu ko neex lay def ci àdduna bi ñu jël siège yu lu ëpp solo ci àdduna bi ay Nations Unies ay banque mondiale yu kenn xamul di ko implanter foofu de quelle raison pour quelle raison de quel droit je peux comprendre après la seconde guerre mondiale ñu waxoon ne xëy na àdduna bi boobu foofu moo fa tane woon mais léegi ginnaaw bi àdduna bi développé fu nekk développé mais nañ décentraliser les choses nañ ko décentraliser mais loolu réew yi am doole yi lu mel ni Chine lu mel ni Russie ñoom ñoo mënoon a imposer loolu mais da ngay déglu communiqué wala déclaration bi président chinois bi def ci sommet bi amoon semaine passée xaw ma nu mu tudd sax organisation de la coopération de Shanghai xaw ma mais Xi Jinping bi muy wax li mu ubbee discours am moo lay njëkk a ñàkk loo yaakaar parce que daf ne ñoom ils sont pour l'application du droit international sous l'égide des Nations Unies yaa axi mais waxoo dara maanaam yow àdduna baa ngi ut solution te yow yaa mën a créer yow bokk nga ci ñi mën a créer alternative à cette Nations Unies là comme ni ko général de Gaulle di doon waxee ce machin de l'ONU là yaa ci mën a créer alternative mais yow tu continues à te cramponner sur Nations Unies d'abord le Conseil de sécurité des Nations Unies occidentaux yi bañ nañu ñett ne duñ ko élargir ndax on parlait à un moment que ne Inde war naa am droit de veto Brésil war naa am droit de veto Afrique war naa am droit de veto les occidentaux France Angleterre Amérique nee nañu ñett loolu du fi am kon même ci conseil de sécurité bi les occidentaux sont majoritaires Chine ak Russie ñoo fa nekk
ay récalcitrants kon Chine ak Russie tey daanaka li ñuy tuddee le sud global ci seen loxo la nekk ci maanaam la majorité de la population mondiale mais créer leen alternative à cette Nations Unies là wala sax bokk wane leen la volonté de vouloir créer une alternative loolu xëy na bu boobaa dana tiital ñële ba tax ñu indi ay réformes mais yow tu continues à nous dire que tu es pour l'application du droit international sous l'égide des Nations Unies mais qu'est-ce que tu dis voilà moo tax daal wax dëgg yàlla Tidiane adduna bi soo xoolee ni muy doxee léeg-léeg li lay ñàkkloo yaakaar dafay bëri tellement parce que ñi ngay yaakaar ne ñoom ñooy mën a créer alternative ñoom ñooy mën a fëgg le droit sur la table ñoom ñooy gën a mool ñooy jouer benn moles boo xamante ne doo xam lan la xoolal Russie moom itamit li mu nekk di def Ukraine nga xam ne yow saay lii yaa ngi ko waroon a jeexal depuis 2022 nga taxaw fii di tergiverser ba ce machin de Zelensky là commencé di am ay aile commencé di te yow nga mënoon a jeexal situation bi depuis belle lurette man daal xaw ma xëy na peut-être li ma accédé gul au pouvoir la mais on dirait que li may dëggal si wàllu visa yi rek même ba si Brésil fi ne nii parce que dañoo àtte Bolsonaro ex-président bi condamné ko 27 ans 3 mois Trump li mu def mooy sanctionné juge yi nga xam dañoo voté contre di condamné ko nungu ne seen i visa te ne di leen teg ay sanction ba pare délégation Brésil war a dem fi ne ministre de justice ba léegi nii jotagul visa dafa bloqué seen visa yi fi ne nii non trop day font rek mais ñun suñu président mu am na fulam mais nag moom Brésil moom du ko négocier amul kenn ku koy dicté ay loi wala lu muy def kenn moom du ko négocier. mais au lieu de cela ñoom ñi ngi gis loolu ñoom Chine ak ñoom Russie ñoom kii ñi ngi gis loolu pourquoi ne pas ñu taxaw ne léegi Nations Unies siège bi nañ ko délocaliser yóbbu ko ci dëkk boo xamante ne nii maanaam kenn dootu laajati kenn visa pour dugg foofu mais s'il le faut nañ ko comme am nañ benn siège bu nekk Genève nañ ko yóbbu foofu wala nañ ko yóbbu beneen dëkk boo xamante ne nii en tout cas région bi muy nekk ñu def exclusion de visa région boobu du am benn visa bu fay nit di soxla pour ñëw foofu mais pourquoi ñu bàyyi ko digg New York ngay am benn màgget ngeen baal ma ci kàddu gi mais benn màgget bu vaniteux bu capricieux bu mel ni Trump di def lu ko neex pourquoi et pour des questions politiciennes maanaam soo neexoowut ak Israël su ko neexee mu sanctionné la annuler sa visa soo neexoowut ak Bolsonaro mu sanctionné la retirer sa visa soo mel ni Venezuela ñu aaye la visa mais la Russie ak la Chine lu seen rôle ci lii dañuy toog di seetaan ñoom et ñoom ñoo mën a créer alternative parce que ñoom ñoo am la masse critique pour def loolu bu fekkee doole militaire la Russie moo am la masse critique pour def loolu bu fekkee puissance économique et démographique la Chine moo am masse critique pour def loolu yeneen réew àdduna bi kenn mënta def dara mais na am sax une majorité de pays par exemple les pays de l'Union africaine wala les pays de la Ligue arabe wala nangam ñu ne ñoom année bi yëpp dañuy dajaloo boycotter Assemblée générale Nations Unies pour protester contre un tel fait pourtant am na benn année boo xamante ne Union soviétique dañoo boycotté woon Nations Unies pendant 6 mois je crois et li waraloon loolu mooy anglo-saxons yi dañoo bëggoon maintenir siège Taïwan bi au détriment de la Chine ñu ne Taïwan moom mooy siège des Nations Unies au lieu de Chine continentale Union soviétique jamono jooju ñu boycotté Nations Unies pendant presque 6 mois je crois mais imaginez tey loolu impact bi mu am bokk na ci finalement les anglo-saxons dañoo mujj a cédé Chine continentale siège au lieu de Taïwan ba tey jii loolu moo wéy léegi les pays de la Ligue arabe ñëpp suñu dajaloo woon ne cette année-ci dañuy boycotter Nations Unies parce que suspension de vis-à-vis ñu def jaaduwul wala lii di xew Gaza jaaduwul ñu ne ñoom ñëpp dañuy dajaloo boycotter waxuma la sax les pays de la Ligue arabe les pays de l'OCI la ñu xawma organisation pour la conférence islamique mooy les pays musulmans yi nekk ci àdduna bi nañ dajaloo boycotter assemblée générale les pays de l'Amérique du Sud ñi nga xamante ne ñoom ñoo neexoot ak Amérique à l'exception de xëy na ay Colombie ak yooyu nañ dajaloo boycotter assemblée générale
te seen boycott boobu na ànd ak ay revendication ñu ne léegi liñ bëgg mooy nañ toxal siège bi dañ ko toxal beneen dëkk bu maandu beneen dëkk bu am bu équilibré pas dëkk boo xamante ne dafa am ay position politique yoo xamante ne nii ñëpp duñ ci d'accord ak moom. mais bon man daal gars yi di leen fasciné ci Amérique wala liñ ragal ci Amérique daal wax naa koo xam xaw ma lan la daal mais doy na waar. dafa mel ni affaire bi nag xëy na doole yàlla moo ci nekk am na doole yàlla bu ci àndal ndax lii mënta nekk neen comme ça. asalaamaaleykum. waaw sama question daal mooy leen ndax man affaire bi daal Israël dama leen yërëm trop parce que ay at a ngi ni ñuy subir lu metti est-ce que yonente bi waxoon na histoire bi wala waxoon na dina dem ba dañ quoi ndax man daal dafa metti si man trop te dafay continuer te dëkk julli yëpp ngi toog di seetaan voilà Arabie Saoudi am nañ alal mais jàppale wuñu leen nit ñaa ngi xiif di dee foofu ñu ngi leen duray di leen bombardé mais métti na daal ba nga xam daal si histoire diine waxoon na ni dina dem ba bañ moom seen bopp ndax daal lu yaakaar lii su ko nii daal mu yaakaar na dina dem ba jeex quoi te dafa métti trop loolu laa bëgg laaj ko ba xam yoon de waxoon na ni lii dina am après aussi dinañ dem ba am ndam wala te aussi julli di ban responsable lañ si am ndax seetaan mi métti na ay at ni ñu sa mbokkum julli ñu koy di bombardé di tëj seen i kii kenn mënu fu dugal lekk kenn mënu fu dugal dara ñu xiif métti na trop julli yëpp toog di seetaan est-ce que julli am nañ si responsabilité. Kanta lu ci yonent bi wax de wax dëgg yàlla teewluwuma lu mu ci wax bu fekkee yàlla am na julli ñi ban responsabilité lañ ci am yaakaar naa xëy na da ngaa yéex a dugg si moom lañ doon wax depuis sànq en tout cas comme xëy na dañoo jàpp ne ñoom dañoo ñëw ci àdduna bi ngir seetaan kay ak taxaw ci kaw minbar yi di jooy dañ ko continuer noonu rek bu ko defee suba ngoon gu dégg ba ceeg ñiy werante ndax xutba ci olof wala xutba ci beneen làkk bu dul arab dagan na ñoom loolu mooy seen wàll ci àdduna bi taxaw di ci werante ci loolu matin midi soir ak suñu doomi bàjjen yi taxaw di ñu fatt ak suba ngoon gu dégg ba ceeg ndax màggal dagan na wala màggal dafa gàmmu dafa xaram loolu mooy suñu mission ci kaw suuf finalement ñun wala ñu toog am ay réflexion géostratégique stratégique non on préfère perdre du temps à baratiner kan mooy Mohammed ibn Abdul Wahab ndax dafa rey ay jullit cëkkal tubay màggal gàmmu bokkaale takk téere ñun ci loolu yow waxoo takk missile wala takk arme nucléaire yow yaa ngi wax ay waxu takk téere voilà bu ko defee nga benn iraada mooy jógee fële suba ngoon gu dégg ba cëg mbokk yi tey débat bu mag moo am dañuy waxtaan ci ndax xutba ci beneen làkk bu dul arab dagan tu imagine moment boobu mu toog di wax loolu le jeune israélien bi am âge bu mel ni bi mu am moom mu ngi jàng ay téere yoo xamante ne ci wàllu géostratégie la mu ngi pour xool naka lay tegee ay pion politique mu ngi jàng ay téere yoo xam ne ci physique chimie la pour xool naka lay développer ay drone wala ay robot yow da ngay def affiche bu ngand def photo def kii affiche rafetal ko ba mu rafet li tax nga def affiche boobu sa énergie boobu nga yàqee mooy pour ñëw waxtaan ci ndax xutba àjjuma ci beneen làkk bu dul kii dagan yaa axi maanaam nga gis juróomi téeméeri jullit yu dajee 500 personnes yu dajee li ñuy waxtaan mooy kan moo nekkoon Mohammed ibn Abdul Wahab qui était Mohammed ibn Abdul Wahab sëñ Ibrahima bismillah waaw dama doon wax ne rek maanaam est-ce que nekkul li nga wax noonu daanaka semaine bi bépp moom la doon waxtaanee ci live bi macha allah maa ngi tuub nag Iraad bismillah depuis plus de 100 ans 2 ans wala lu ko gën a bari maanaam depuis que anglais yi commencé dugg damaa jàpp ne rek dañoo programmer lépp li nga xam ne mi ngi am nii leader yi nga xam ne ñoom la ñu waroon a jàppale bañ diriger certains pays pour man tamit dañ ko programmer parce que affaire yi booy xool warut a mën a yomb nii daal ci nit ñu bëgg seen ay réew comme ay jullit tamit même débat bi yi ngay waxe tamit man xam nga suñ mbokk yooyu man dama ci am benn sentiment boo xam damaa jàpp ne infiltrer l'islam jaar ko ci ñoom dafa nekk mbir moo xam dañoo dal moo tax duñ développé mukk ci àdduna képp ku leen xool ñoom développé wuñu am réew te maanaam amul benn réew buñ nekk boo xam ne nii ñoo ko diriger mu développé amut maanaam bu fekkee ne ñi ngi xool ci ay Arabie Saoudite wala dara waaye xam nga ngacc pétrole dem jënd dara ñëw teg taxut kenn naan développement daal moo tax ma jàpp ne ay affaire la yoo xam ne nii luñ programmé la bu yàgg pour maanaam tout simplement neutraliser jullit ñi kar leen duñu avancé di leen waxtaanloo ci benn mbir débat yoo xam ne ni kenn xamul lu doon chiites la kii sunni la parce que dañuy wax ne tamit pour biñ leen di jéem a diviser pour mën leen a contrôler tamit branche yooyu lañ doon utiliser
moo tax ma jàpp ne rek daal ni ma gisee affaire yi di mel nii damaa jàpp ne ñii dañ ñoo am avance bu kii mooy fi mu ne nii ñu toog di wax nii li ñuy xalaat pour man ñun sax mën nañu am xamaguñ ne existé na moo tax ma jàpp ne daal li ñu xaw a sonal jullit ñi loolu da cee bokk moo tax mooy jiitu dëkki jullit yi njiit yooyu noonu dama jàpp ne rek wax dëgg yàlla dañoo nekk ñun programme depuis at yu bëree bëri pour contrôler daal. Ira da nga baal ma de mais président Turquie bi seen ligue arabe bi passé loolu la wax de nee na différence yi yëpp dañ ko war a teg ci suuf ñu jéem a nekk benn quoi moom loolu la wax. kenn gënu koo nekk seytaane moom itamit kenn gënu koo nekk naafeq ndax moom moomu non sérieusement Erdogan moom kenn gënu koo nekk naafeq moom moomu di wax. déet waaye moom la ñuy dese de mooy suñu yaakaar instant yi de. yàlla tere iranien yi moom amatuñ ci yaakaar moom. non mais yàlla tere iranien yi sax ñoo tene Erdogan Iran man li may critique àll. seen laxisme ci wàllu baal ma tuuti la patriote ma ñëw. Iran li may am critique ñoom it seen laxisme ci wàllu li ñuy tergiverser pour defar bombe nucléaire donc mais Iran loo leen mënti waxal maanaam tey jii Iran am na plus de 20 types de missiles yoo xamante ne nii benn bu ci nekk am na ci ay milliers et des milliers maanaam Iran tey ci wàllu missile moom kenn du leen ci jam naa ni bu doon missile mooy tax a dugg aljana Iran ñoom ñooy jiitu ci Firdawsi tey jii may wax ak yéen tey ci jeudi bi rek def nañ benn test beneen missile bu bees benn missile de croiseur hypersonique ñu ngi defar actuellement ñu ngi nekk di liggéey ci ay missile à statoréacteur ñu ngi nekk di liggéey ci missile benn projet de missile boo xam ne à 3 étages la maanaam loolu moom lu leen nit mënti waxal ay jàmbaar lañ ci côté boobu ñoom kay man leen rek laa leen di critiquer mooy seen fatwa bu bidon boobu noonu naan ay arme nucléaire dafa xaram man foofu xëy na nag dëkk moom du ñàkk ab cat loolu mooy seen cat waaye Erdogan kenn gënu koo nekk naa fekk parce que Erdogan mii moom moo doon bokk na ci ñu doon alerte Israël yokkal leen si saa yu Israël yuuxoo Iran ko yuuxuloo ci benn réewu bi képp moo ko sañee dóori bopp si biir dëkk. mais est-ce que xam ngeen ne ci guerre de 12 jours bi amoon li Iran forcé Israël mu utiliser ko ci ay missiles intercepteurs pour ñu reconstituer waa stock boobu noonu rek il leur faudra minimum 5 ans ci 12 jours Iran forcé na Israël mu utiliser ay missiles ronqi goo xamante ne pour mu reconstituer waa stock bi il lui faudra minimum 5 ans sëñ bi Iran ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla chia yi moom man de mbir yi su aju woon ci loolu rek man ma dem nekk chiite bu yàgg parce que fi mu toll nii ñoom ñoo fi teewal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de bu dee jàmbaar li mooy yonent jàmbaar mooy diine yonent moom Iran ñoo fi teewal yonent bi ñee moom lu dul séddale tàndarma nekkee wuñ ko fi ak fecc ak takkal président Amérique ay caq or quant à Turquie yi bokk nañ ci ñu doon alerter Israël avec des radars d'alerte précoce bu missile iranien yi décollé maanaam Erdogan mi ngeen di wax nii tey ci bëccëg wax naa ko fi ba fii ñu toll nii tous les jours que Dieu fait Erdogan achemine le pétrole et le gaz azerbaïdjanais vers Israël Erdogan mooy alimenter Israël ci gaz ak pétrole maanaam moom mooy le point de passage bi gaz azerbaïdjan bi ak pétrole bi di jaar pour ñëw biir Israël Erdogan amul lu muy wax na noppi rek na noppi kenn gënu ko nekk naa feex doole gi mu am yëpp Erdogan baal ma tuuti ma daaneel sëñ pétrole Erdogan doole bi mu am armée bi ni mu toll maanaam mu ngi seetaan tous les jours te actuellement pouvoir bi nekk Syrie daanaka pouvoir Erdogan la mu ngi seetaan Israël mu ngi bombardé Syrie ba tey ba suba démb la mujj démb ci ngoon démb ci mercredi bi maanaam Erdogan bokk na ci ñu collaborer ak Israël pour daaneel Bachar el-Assad yàq Syrie il n'a rien à dire Erdogan xam na ne bu Syrie daanoo ci loxo maanaam Bachar el-Assad bu daanoo mooy li ñuy tuddee l'axe de la résistance daanu na parce que Syrie moo nekkoon pierre angulaire bi il a tout fait pour faire tomber Bachar el-Assad il a tout fait et en faisant tomber Bachar el-Assad ils ont affaibli le Hezbollah ils ont tué Hassan Nasrallah ils ont affaibli l'Iran donc loxo Erdogan jógee wu ci quant à élucubration yi muy def ak discours yu incendiaire yi muy def nii yëpp amul benn rôle lu dul pour apaiser sa foule ak son opinion publique maanaam pour que ne pas son opinion publique se révolte contre lui moo tax de temps en autre mu génn jéem a yuuxu ay Israël moytu leen duñ bàyyi duñ seetaan mais yow depuis bi nga faloo ba léegi yaa ngi seetaan di lan la Erdogan mës a def benn pédale waxu pédale la ñuy xaw ma benn pédale Erdogan mësu koo taal mu jëm Israël
drone Bayraktar yi mu am nii da ngeen la gis mu jox ci waa Palestine wala accès de la résistance bi benn du moment que mu ngi jox Ukraine ay drone pour muy xeex ak Russie da ngeen a mës a dégg Erdogan ñu ne jël na benn avion cargo pour yóbbul Gaza ay lekk wala pour dem briser nu ñu koy tuddatee lu ñuy waxee xisaar ci wolof sax mooy bu dem briser. blocus waaw pour dem briser blocus bi Israël teg autour de Gaza da ngeen mës a dégg armée Erdogan bi ne def nañ réunion pour xool naka la ñuy briser blocus boobu noonu. man su ma gisee musulman yuy fan Erdogan man ñoom ñoo may yéem en fait mais Erdogan ba fii may wax ak yéen ambassade Israël bi nekk Ankara mu ngi continuer di exister Erdogan n'a même pas coupé ses liens diplomatiques avec Israël. Est-ce que xam ngeen ne Erdogan mooy maanaam la Turquie mooy premier pays à majorité musulmane premier pays partenaire d'Israël économiquement parlant parmi les pays à majorité musulmane Turquie mooy premier ci li muy échanger économiquement ak Israël. damay nit ñi jàmm c'est un simple naafeq. sëñ Patrick vas-y. nu mu tudd si Turquie boobu la bëggoon ñoom ma ne est-ce que gëm nga ne benn jour Israël dina mës a attaquer Turquie. parce que Turquie ak loo mën a wax tamit am nañ doole arme kii seen arme bi am na doole te si OTAN lañ bokk est-ce que gëm nga ne benn kii Netanyahu sañ na attaqué Turquie. sëñ bi Netanyahu lu mu sañu te def amul tant que mu ngi am le soutien inconditionnel de l'Occident tant que mu ngi am le silence complice des pays arabes lu ko neex lay def. maanaam bu dee am benn réew bu ñu daan wax ne Netanyahu xëy na ragal na ko attaqué mooy Iran et gis ngeen ne attaqué na ko Turquie wax noppi maanaam daf koy attaqué tey suba Erdogan su naree fay occidentaux yëpp jug sanctionné Erdogan comme niñ def Iran ñoom ñëpp jug condamné Erdogan condamné Turquie ba pare Amérique bu boobaa dafay menacé Erdogan ne ko boo fayoo maanaam Turquie bokk na ci réew yi nga xamante ne Amérique am na fa ay tête nucléaire. Turquie bokk na ci réew yi nga xamante ne Amérique dafa am ay base yàlla rek a xam yan backdoor ak yan logiciel dormant lañ fa def américains yi suñu ooyee Erdogan ci pet ne ko hey yemal benn place sooy jéem a fayu ñeef la nangam ak nangam wala sooy jéem a fayu ñu activer logiciel nangam léegi tey Erdogan arrêté du yëngatu du mujj fenn. Israël ku mu ñemee attaqué ci maanaam Israël Iran rek lay attaqué di xalaat xel ñaar parce que missile yi war a taw ci kawam après waaye ku dul loolu ku ko neex da attaqué du mujj fenn. mais su boobaa lan mooy doon taxawaayu OTAN nga xam ne Turquie si OTAN la bokk en fait. li doon taxawaayu OTAN mooy li doon taxawaayu OTAN bi nu mu tudd bi ñu attaqué Qatar maanaam pour nga xam gis nga les occidentaux là. bokk nga ci ñoom ak bokkoo ci ñoom tant que ça concerne Israël yow xoolatuñu yaay kan rawatina bu dee tu es un musulman voilà boo fi toogee di xaar naan ay danañ ñëw défendre la wala nangam ak nangam c'est Israël mooy seen taajul mooy seen dugatu taaj Israël mooy seen yàlla Israël mooy seen ismullahi al azam maanaam ku mën a am ak Israël problème Israël dañuy faral ak lu mënti xew Israël dafa xëy le 13 juin 2025 mu dem attaqué Iran amul kenn ci occidentaux yi ku bind communiqué condamné violation boobu noonu ak attaque boobu Iran jug di fayu Occident yëpp jug di condamné Iran pourquoi Iran li fayu maanaam Israël su la dóoree da ngaa war a wax merci jox ko beneen lex bi mu dóor waroo fayu. Turquie mu ngi nii depuis ñaata at mu ngi bëgg a dugg Union européenne France di imposer veto et finalement ba mujj gi daanaka dossier bi dafa nax saay léegi fan la mujj maanaam quand tu es un pays à majorité musulmane ils pourront rien pour toi ils pourront rien faire pour toi à part t'écraser soo amee xaalis ba mel ne ay ñoom Qatar ak ñoom Arabie Saoudite nekk benn naïf ñu jël sa xaalis bi fexe ba nax la di la jaay ay tableau 500 millions d'euros di la jaay ay club bu football ngay investir ci ay château ak yu kenn xamul bu sa xaalis jeexee ñu sànni la comme ni ñuy sànnee mouchoir ku weddi rek na laaj Saddam Hussein jamono bi mu nekk ci digg dooleem di am xaalis ñoom ñëpp ko doon xëccoo Kadhafi jamono bi mu nekk ci digg dooleem di am xaalis ñoom ñëpp ko doon xëccoo ba am na benn voyage am bu mu defoon France yéen a ngi fàttaliku mooy bi mu sampee xaymaam yi foofu ci jardin Élysée bi mais bi ñu bëggee débarrasser ak Kadhafi fu ñu jaar
ils l'ont jeté comme un bon à rien. amuñu mbokk amuñu xarit quand il s'agit d'Israël. te dégg naa sax ñu ne Kadhafi moo financé kii quoi mooy kii nu mu tudd campagne Nicolas Sarkozy bi dégg naa Kadhafi moo ko doon financé. te même Nicolas Sarkozy moom moo jiite bombardement yi ils l'ont jeté comme un malpropre. mais Kadhafi moom récemment gis naa benn vidéo muy wax mu ne Israël objectif am du Gaza maanaam occupé jaziratul arabiya yépp la mu naan arab yi incha allah di ngeen jóge ci seen xayma yi di ngeen jóge ci seen climatiseur yi ak seen kilim yi Israël fu ngeen mënti fekk dina leen fa fekk xam nga vidéo bi temps yi laa ko gis ma koy wax beneen bi man dama Cheikh Baye man bëgg naa xam maanaam Amérique maanaam jàppale bu muy jàppale Israël nii ban intérêt la ci am daal ban intérêt la ci am bëgg naa koo xam daal beneen bi man bëgg naa xam Qatar ñoom seen alal ba ñu yor yëpp lu tax ñoom yoruñu maanaam kii anti défense nga xamante ne comme bi Israël yor lu tax ñoom yoruñu ko daal nga xam ne doo leen mën a bombarder daal loolu daal jaaxal parce que dafa am ma ne Tidiane yow défense anti-aérienne yi gën a sophistiqué ci base militaire américaine bi nekk biir Qatar la nekk te yëpp dañ leen a fayoon jour bi Israël di attaqué yow naka ngay demee di jënd ay avion ak ay système de défense ci Amérique mu leer na ne Amérique am nañ double clé au système yooyu noonu nga xam ne benn bouton la ñuy bës yow soo taalee du tàkk dañ koy fay à distance te bu Israël soxlaa xam nga ni ñëppay ñàkk maanaam ñoom seen système yi ñuy jënd ak seen armement yi ñuy jënd est-ce que xam ngeen ne Égypte am na benn information bu ma mës a gis ñu ne seen avion de combat F-16 yi maanaam su jubee frontière Israël bi cockpit bi dafay fay automatiquement wala signal GPS bi lañ waxate xaw ma en tout cas daal am na lu ci fay automatiquement bu jubee frontière Israël bi pour vous montrer que Amérique su lay jaay arme yow réewu jullit bi dana ci def loo xamante ne doo mën a attaquer Israël doo mën a défendre sa bopp contre Israël mu ngi mel ni tey jii man ma ñëw jaay la benn téléphone boo xamante ne dama ci installé benn logiciel boo xamante ne doo mën a composer sama numéro bu la neexee nag numéro yëpp ci àdduna mën nga leen di composer mais boo composer sama numéro téléphone bi fay léegi yow nga dem jënd ay centaines de milliards de dollars ci ay armes américains te xam nga ne Amérique Israël moo koy jiite Israël bëgg laa attaqué ngay xalaat armes yooyu noonu ne dinañ fonctionnel Amérique am na base biir Saoudia am na base biir Jordanie am na base biir Koweït am na base biir Bahreïn am na base biir Qatar ci boppam am na base biir Irak foofu yëpp mu ngi fees dell ak ay radar d'alerte précoce nga mën maa wax ne radar yooyu noonu yëpp benn gisu ci avion israélien yi ba Israël dem ba ñëwaat bombardé ba dem ñibbi ba toog ba teglante ay tànkam ñu doog koo yëg yaa axi kan ngeen yëpp yabaate dafa bëri ay façon te yii ci xeetu yabaate la bokk moom kay li fi am mooy am nga sa xaalis naïf nga nax nañ la wan la ne ñoom ñoo lay jox protection nga dem ba dépenser say milliards ci loolu bis ñëw na nga soxla leen ñu wan la ne ils pourront pas te protéger c'est tout. Quant à Israël ban intérêt la Amérique am ci défendre Israël dañoo am lobby bi ëpp doole ci àdduna bi mooy le lobby juif ci réew mu nekk nag ci Amérique am nañu ay PAC am nañ yeneen xeetu lobby ci yeneen dëkk ci àdduna bi am nañu ay individu ak ay groupement yoo xamante ne daanaka ñoom ñoo ko jiite maanaam boo déggee ay Rothschild yeeg ay Rockefeller yeeg maanaam c'est des multimilliardaires qui sont des juifs ay ñoom George Soros c'est des juifs les plus grands financiers ci àdduna bi ay juifs lañu ay ñoom Sheldon Adelson les plus grands milliardaires ci àdduna bi ay juifs lañu léegi nag yow boo nekkee ci dëkk boo xamante ne milliardaires yi fa gën a mag ay juifs lañu ñoom ñooy financer sa campagne ñoom ñooy jàppale économie réew mi te ñoom ñëpp bu ñuy financer sa campagne bu ñuy jàppale économie réew mi li ñu lay wax mooy Israël fexeel nga défendre ko bis boo teggee sa loxo ci Israël ñu teggi suñu loxo ci yow
xam nga ni doo xalaat téeméeri junne xel du xalaat ngay tegg sa loxo ci Israël maanaam tey benn jour wax naa ko fi ñoom fàllu boo jëlee les 100 plus grandes fortunes de France daanaka 80% yi ay juifs lañu 80% ci les grandes fortunes de France ay juifs lañu mais est-ce que xalaat nga ne juifs yooyu noonu danañ seetaan Israël muy daanu quitte à ce que ñu def pression ci Emmanuel Macron d'ailleurs le CRIF bu yàggul la changé président est-ce que xalaat nga ne les juifs yi nekk biir Angleterre ñi moom la city de Londres danañ seetaan Israël muy daanu quitte à ce que ñu def pression ci kaw gouvernement anglais bi est-ce que xalaat nga ne tey AIPAC ak yeneen lobby juif yi nga xamante ne ni pour candidat bi mën a falu Maison Blanche sax il faut mu dem ba foofu prêter allégeance d'abord wax leen lan mooy programme am pour Israël est-ce que xalaat nga ne ñooñu danañ seetaan Israël di daanu lii moo tax ñi am doole ci àdduna bi maanaam matuñu 50 millions ci àdduna bi yëpp boo leen boolantee ñoom juif yëpp matuñu 50 millions et pourtant ñooy jiite àdduna bi yëpp ku dugg Maison Blanche lu leen neex nga fay def boo ko deful xam ne ñu lay liquider ku dugg palais bu mu mënti doon ci àdduna bi lu leen neex ngay def maintenant nag li yàlla waxoon ci alquran wallazina kafaru ba'duhum awliyaa'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir jullit ñi suñu amul xelu jéem a def lobbying bu mel noonu ba am doole bu toll noonu mais duñ mës a peser lu dara ci àdduna bi benn jour loolu laa fi doon wax ñoom Fallou ak yeneen gars yi fii maanaam tey en France les musulmans se comptent en millions ils sont presque 6 xaw ma 7 millions am na sax ñuy wax 8 millions de musulmans les juifs en France ils sont moins de 700 000 maanaam matuñu 1 million ci France yëpp mais doole bi fa juif yi am musulmans yi xalaatuñoo am ki xaaju genn wàll bi maanaam tey xëyal suba teel di saaga jullit ñi ci France matin midi et soir doo am benn problème xëyal nga wax benn wax ju ñaaw jëm ci Israël mais toutes les télés de France dañuy def édition spéciale ci yow ci antisémitisme BFM TV CNews LCI France 4 France xawma lan France Télévision ñëpp danañ def émission soo moytuwul lu leen may lool parce que ñi moom télé yooyu noonu c'est de près ou de loin des juifs wala contrôlé par des lobby juifs c'est ça en fait doole lobbying bu am doole la boo xamante ne nit mënu cee mucc ci àdduna bi Benjamin Netanyahu lan la wax barkaati démb keroog lundi mu ne if you have a smartphone you have a piece of Israel maanaam dès que tu possèdes un smartphone mooy ne am na daggeti Israël boo yore ce qui veut dire beaucoup de choses ce qui veut dire que tant que yaa ngi amee smartphone maanaam mënoo mucc ci Israël su la Israël bëggee traquer dafay traquer su la bëggee sàkkal pexe dana la mën a sàkkal pexe lu jar a bàyyi xel la maanaam tey ñu yor téléphone yeeg ñu yor satellite yeeg ñu yor GPS yeeg ñëpp ils sont de près ou de loin des juifs soit des juifs de sang soit des juifs par conviction soit des juifs par influence maanaam xam nga ne tey jii Elon Musk pare na def lu nekk pour Israël parewul def ñaari salaamaaleykum pour musulmans yi te Elon Musk ñoom xam nañ doole bi mu am ci àdduna bi ak influence bi mu fi am Mark Zuckerberg pare na def lu nekk pour Israël parewul def xaaju genn wàll gi pour les musulmans moom Facebook moom Instagram moom WhatsApp. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur